bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat wasalaatu wasalaamu ala alhaadi albasir sayidina muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi wattaabiciina lahum bi ixsaanin ila yowm ddin amma baad ixwata alislaam fi ljumaati almaadiya taxaddasna an alistixfaar daruriyatiha fi xayaati almuslim walladi yakunu fi ma bayna alabdi wa bayna rabbih subhanahu alqaadiru alganiyi alladi laa yacjuzuhu shay'un fi lardi wala fi lsama wala yu'athiru fi mulkihi wa malakutihi shay'un siyaadatan wala nuqsaana kama qaala alcheikh ahmadu alxadim radiallahu taala anhu wa ardaahu fi munajatihi fi matlabi shifa fala tuwaqidhum bima laa yanqusuk walahum habi alladi laa yanfacuk falyawma nataxaddasu an almadaalim allati taxdusu wa tajri fi ma baynaka wa bayna cibaadin amsaalik fallahu subhanahu qad xarama sulma ala nafsihi bilisaani rasulihi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala yaa ibaadi inni xaramtu sulma ala nafsi wa jacaltuhu xaraaman baynakum falaa tazaalamu aw kama qaala salawatullahi wa salaamuhu alayhi wal ibaadu amsaaluka fuqaraau muxtaajuuna hum fi amasi lxaajati ila kulli xayrin fi lxayaati alaaxira daari lxulud wa lidalika fa yajibu ala man taxamala fi jaanibihim tabiatan min altabiat an yaruddaha waqad bayyana al-abdul xadim fi mansuumihi al-jawharu nafis kayfa turaddu al-madaalim wa-tabi'at fa qaal summa al-masaalimu atat xismayni amwaalan ahraadan bi xayri mayni falyardudi al-amwaala lil-arbaabi in wujiduu dahra bil-irtijaabi summa izaa lam tuwjadu falyardudi liwaarisihimu bilaa taraddudi summa izaa lam yuwjadu tasaddaqa anhum bihaa kamaa hakaa man haqqaqa haadaa fi jaanibi al-amwaal amma al-a'raad fa yaquul wa yastaxillu kulla ardin akala bi xiibatin aw xasfin yusad min jala in kaana xaadiran wa amma in fuqid fal yuksiran xayran laallahu yajid sayan yuwaddi xaqa kullihim bihi mustaxfiran wal yarju afwa rabbihi ayuha alixwa kafa radaan wa sajran an taxamuli lxuquq wa tabiat xadis almuflis allahuma kaffir an altabiat walxuquq wa sunub mbokk yi ginnaaw bañ salte yàlla julli ci sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di balu ak ñëpp di bal ak ñëpp di ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy borom yërmande tey borom njéggal mu boore nu jéggal te yërëm nu di ñaan tàllal suñu loxo itam di ko ñaan ci bis bu tedd bii Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba suñu borom gën koo jox kàttan akuk man akuk tal ba lim yéene defal lislaam te yéene ko ci nit ñi suñu borom jàppale ko ci te ñu ànd ko moom daje ci ngërëmug suñu borom képp koo xam ne itam sa tool mooy lislaam ñi ngi lay ñaanal suñu borom kàttanal la jox la ak man jox la ak wér ba la nga yéene def ci lislaam nga def ko te ànd kook ña ngi ko àndal te daj ci ngërëmul suñu borom ginnaaw loolu nag ñu nekkoon di waxtaane ci ajjuma ji weesu ci loo xam ne mënut a ñàkk ci dundu doomu aadama ndax dafa doon loo xam ne da koy jàpp ndalal ak dundam dafay doon loo xam ne itam da koy musal ci bakkaar yoo xam ne seq na digganteemam ak boroomam te loola mooy njéggal jégglu ñu waxoon ne jégglu day lu am solo la ci dundu jullit ndax doonut loo xam ne da koy tàggalee bakkaar ba nga xam ne moom la amoon képp waaye suñu borom da ciy dëli ne képp koo xam ne yaa ngi jégglu du ma yem ci baal la bakkaar bu waaye na mën a defaree sa àdduna ni may defaree sa àllaaxira ëllëg ni lay defaree sa àdduna tey jii mu doon kon loo xam ne lu munta ñàkk la ndax dafa doon loo xam ne mooy tax ba li ñu te mënuñ ci dara lañ ci mën a dimbali mooy suñu borom te loola mooy delluwaat te njéggal mooy delluwaat jégglu mooy delluwaat ci suñu borom xamal ne ko yow rek la xamal ne ko ne yow rek yaa man xamal ne ko yow képp yaa am kàttan xamal ko ne itam yow ñun de say jaam rek lañu bu boobaa nag la nga xam ne tënuñu te mënuñ ci dara buñ ko waree ne ko yaa fi nekk wan ko ne ko yaa ñu ci mënal dara bu boobaa dina ñëw ak yërmandeem te bu ñëwee ak yërmande ji du yam ci jàpp defal la ak jàppandal ci àdduna si kese waaye da lay defal ci jàppandal ci àllaaxira ak àdduna si te loolu moo ko waxal boppam yaa qawmi istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran yursilis samaa aleykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannaatin wa yaj'al lakum anhaaran mu mel ni kon jégglu dafa doon loo xam ne lu am solo la ñu waxoon ne nag am na ñetti baat yoo xam ne daa nañ ko wax ci jumaay Tuubaa mu doon ñetti baat yoo xam ne bu ci ne dafa am cosaan du wér ci biir lislaam muy nañuy tuub nañ sax ci tuub tey nañ sax ci tuub tey saraxe tey balonte ak mu mel ni ñetti baat yooyu
bu ci ne am na loo xam ne nañ sax ci tuub tey sàkk sarax tey balonte ak mu mel ni ñetti baat yooyu bu ci ne am na aslu wér ci biir lislaam ndax bu fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nu xamal ne na ngeen di bari lu ngeen di jégglu ci suñ borom ndax man day mi nga xam ne suñ borom topp ma dara jàpp ma du ma jàppal dara itam teewul bis bu nekk dinaa jégglu dinaa jégglu lu ma téeméeri yoon mu mel ni kon li muy tekki mooy dañuy woon rek ne moom day sax dafa saxoon ci njégglu ak tuub waxtu wu nekk kon nag ñun ñi nga xam ne xamuñu luy suñ mbir xamuñu fuñ jëm xamuñu lu ñu suñ borom dencal ëllëg nañu gën a jégglu suñ borom gën koo tuubal ndax mooy tax li nga xam ne moom la dële ci ku tuub ñu mën caa jot te loola mooy defaru àdduna ak defaru àllaaxira kon yàlla nañu suñ borom gën a jàppaleel boppam ba tuub googee ñu di ko gën a saxal gën a delluwaat ci suñu borom xam ne moom képp mooy ki man ñu jox ko ak xam jox ko li nga xam ne moo ko moom ndax xam nañ ne lim moom képp moo ca man dara keneen mënu ca dara kon nag nañuy delloo suñu borom li mu moom ndax li nga xam ne mënuñ ca dara te moom rek mooy ki man lépp bu boobee lañ mënul dara mu mën na caa jàppale ba mën caa génn na nga xam ne nañ ci war a génne mu mel ni nag doomu aadama bu nekkee ci àdduna si dafa am ñaar ñu mu séqal dafa séq ak suñ borom séq ak yi ak doomu aadama yi nga xam ne ñoom la bokkoon nekk ci kaw suuf ñi nga xam ne ñoom la suñ borom di séqal suñ borom nag la koy tàqaleeg loolee ci lu mu ca def ci lu mu wër ta def mooy muy tuubal suñ borom am na loo xam ne nag ak doomu aadama yi nga xam ne ñoom la bokk nekk ci kaw suuf moom la ko séqal te loola mooy àq yi nga xam ne moom lay def ci ñoom moom lay def te àq yooyee ba ñu ko Sëriñ Tuubaa di leeral dañoo wax ne àq yooyu mënta ñëw ci lu dul ñaari mbir rek benn nga tooñ ko ci alalam wala nga tooñ ko ci ab deram mu ne nag alal moom yomb na ay mbir ndax benn bu fekkee ne dalaa lebal bor nga toog ba mu yàgg bor ba yàgg nga jàpp ne fàtte na ko wala nga fàtte lu ko yow fa yoo ko na nga xam ne bor boobee war na la ak loo ko ñàkk ak nu mu mën a yàgg na nga xam ne bor boobee war nga koo delloo boromam bu dee itam da ngaa jël alalam te xëy na yëgu ko nga jàpp ne ñàkk yëggoogee ba ñàkk la ko laaj tax na nga war ko mën a lekk déedéet na nga xam ne alal jàmbur nga yor te da nga ko war a delloo bu ko defee nag alal jàmbur jooju yi nga xam ne da nga koo yor te war koo delloo nee na la bu fekkee ne ñaar yi rek mooy mën nekk nga dem delloo ko moom mu fekk mi ngi dund nga delloo ko lu mu yàgg-yàgg delloo ko alal ya bu fekkee ne itam nekkul di kuy dund nga xam ne yàlla jëlee na ko fi alal joojee lu yàgg-yàgg delloo ko ña nga xam ne ñoo ko war a donn ndax ñoom ñoo ko moom bu ko defee nag day mel ni loolu boo ko defee wàccew nga ak sa kaw kay nga xam ne moom nga yoroon alalam waaye nag bu dee li nga xam ne ab der la nga xam ne da nga koo xas wala da nga ko wax ju ñaaw wala da nga koo tuumaal ci dara na nga xam ne loolee moom nee na dafa comme suñ borom moo ñu xamal ne wala yaxtab ba'dukum ba'da a yuhibbu ahadukum an yakula lahma axihi maytan mu mel ni dafa mel ni kon lépp loo xam ne def nga ko ci lu ñaaw ci derub jàmbur dafa mel ni yaa ngi lekk jëmm joojee loola nag da nga war loolee nga lekk te nga xam ne dëgganul war nga koo jéem a daganal nan nga koy daganale nag mooy bu fekkee ne mi ngi fi nga dem ca moom jéggalu ko ne ko te jërul nga àgg sax fa nga la nga wax wala la nga tudd ci moom waaye nag ne ko man day am na loo xam ne wax naa ko ci yow te warut loolee nag maa ngi lay jéggalu nga baal ma àq ci loolee bu ko defee moom mën na laa jéggal ca loolee nga xam ne moom nga séq ak moom bu fekkee ne nag dafa doon ndax doomu adama day dafa doon koo xam ne dafa soxlawoo ëllëg aw yiw ndax dafa jëm ci kër goo xam ne kër gu fa lay sax yi ëllëg te sax boobee amutu ab kon nag képp koo xam ne yaa ngi tukki ci jëm ci barab boo xam ne foofee ngay sax te sax ba amut ab doo xeeb dara ndax yëbbal loo ci am rek doy la doy ba tax na lépp loo xam ne nag yaa ngi koy tooñ ab jullit wala tooñ nga ko doomu aadama ci ab deram na nga xam ne loolee àq la joo xam ne du la wàcc li feek jégluwoo ko moom moomee bu ko defee nag bu fekkee ne moom nga koy jéglu waaye boo wute nag alal moom bu fa waaji nekkut mën ngaa dem delloo ko ñi nga xam ne ñoo koy donn waaye àq ji nga xam ne moom nga yoral nit ki nga xam ne moom ci ab deram nga ko wax luñ wax ju ñaaw wala nga jëw ko wala nga xas ko wala nga tuddal ko loo xam ne doonul lu rafet àq joojee moom nga ko seqal képp nga moo la ko mën a jéggal ba tax na bu fekkee ne nekkul moom waa joojee
amoo ca menn pexe mooy def lu dul xam ne dinaa ko fay ëllëg ca fay googee ma koy fay du doon lenn lu dul li baax li ma doon def ci lañuy jël fay ko ci àqam lu baax joojee nag kon nee na li la war a war mooy nga jéem a góorgóorlu fas yéenee bari sa lu baax ndax bu ëllëgee xam nga ne am na àq joo xam ne yor nga ko te faaw nga fay ko bu ko defee nag xëy na boo barilee aw yiw nga mën ko caa fay ndax Sëriñ Tuubaa daa wax ne bu leen jox seeni yiw nit ñu baax ñi bu leen gàddu ñaawteef yi ñi nga xam ne itam ay tooñkat lañu nan ngay joxe sa yiw nit ku baax mooy da ngay fekk nit ku baax nekk ca lam war a nekk di góorgóorlu kem talaay kattanam nga di ko tuddal nga di ko waxal dara lu ñaaw na nga xam ne loolee nga ko waxal ci lu ñaaw day ca moom lu baax li nga amoon lépp da koy jël ndax moom maanaam lu baax sa lu baax la ñuy jël ñi nga xam ne nag ndax moom lu baax la am kon lu baax rek nga koy mën a jox ki nga xam ne nag xëy na dafa nekk ci la ko war nga di ko tudd ci loo xam ne waroo ko ci tudd di yàq ab deram na nga xam ne moomay ñaawteef yam am rek ngay gàddu bu ëllëgee te doolo li ñu ko won mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nañu ne ki perte mooy ki nga xam ne nekkoon na fii ci àdduna jàpp ne li mu war a def rek mooy li dox digganteem ak boroom daal nu mu ci man ci rafetal na ko def nay julli nay woor nay natt asaka nay dem Makka bu ko mënee nay def lépp loo xam ne lu baax la ci digganteem ak boroomam waaye nag digganteem ak nit ñi nag jàpp na ne xëy na dara waru ko ci war a jàpp na ne xëy na lu baax loolee may def dana tax lu mu def ci nit ñi suñ borom du ko topp ci loolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne nag kookee nga xam ne dafa nekkoon ci àdduna si te jàpp ne li mu war a def mooy bàyyi xel boromam képp waaye doomu aadama yi bàyyi yu leen xel li mu war a seq ak ñoom doxiwu ko nam ko war a doxe na xam ne bu ëllëgee loolee nga xam ne moom la leen tooñ ñoom doomu aadama yi nga xam ne ñoom yiw rek lañ bëgg foofee ndax kër la goo xam ne fa la ñuy sax te amutub àpp kon li nga xam ne moom la doon def ci lu yiw dañ koy jël di ko jox ñooñee mu doon tooñ bu demee ba nga xam ne yiw wa jeex na ñuy jël ñaawteef yi ñooñee di ko teg te kon bu demee ba saw yu jeex dese woo lu dut ay ñaawteef ni ko di sëñ Saliou waxe woon rek ne àjjana moom lu bon du fa dugg àjjana lu bon du fa dugg kon kenn du yor lu bon te jàpp ne loolu lu bon loolee nga yor dana la mën a dugal àjjana kon suñ borom bi nga xam ne moo mën a jàppalee te mën a dimbalee yàlla nañu dimbaleel boppam yàlla nañu taxawal boppam ba ñuy xam li nga xam ne moom la ñu war a séq ak suñ borom ñu di ca def suñ képp lay kattan li nga xam ne moom la ñu war a séq ak doomu aadama itam ñu di ko bàyyi xel nañ ko war a bàyyee xel loolu suñ borom mën na ko jàpp dina ko yàlla nañ ko defal rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
هل أتاك حديث الخاشية وجوه يومئذ خاشعة آملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 السلام عليكم. السلام عليكم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تمحو بها كل ما صدر منا مما يخالف رضاك من وقت ولادتنا إلى وفاتنا وكفر عنا تبعاتنا وديوننا وكل ما وجب علينا لك أو لخلقك إجمالا وتفصيلا واكفنا بجاهه فعل كل ما لا تحبه ولا ترضى حتى نلقاك راضين مرضيين آمين يا رب العالمين اللهم بأقوة الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه واغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وهب لعبدك وخليلك وحبيبك وخديم رسولك صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم وبارك وخليله وحبيبه عليه الصلاة والسلام بآله وصحبه ما أحببته واخترته ورديته له في الحال والمآل بلا آفة ولا قدر قبل الهبة وعند حصولها وبعد حصولها أبدا آمين يا رب العالمين اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم ارحمنا بترك المعاصي كلها ما أبقيتنا أبدا وأن نتكلف ما لا يعنينا وارزقنا حسن النظر فيما يرضيك عنا اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل عسر يسرا ومن كل فاحشة سترا وغفرانا وعلى كل خير سبيلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان